xelu nit ki ak ci xolam bind bi suñu borom di bind ndax li mu dal di ñëw directement loolu mu ko soppee naka noonu itam ci affaire nisaa bi maanaam affaire femme suñu borom daf ci bind mbindeef bind ci roo muy sam kéemaan koo xam ne day wane tawxiid koo xam ne aarifoona billaahi yi rek ñoo koy xam gannaaw yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ñaar yooyu bu ko ñetteel mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati waaye lii sama bànneex dëgg li ma sopp dëgg li ma gën a dëgg ci lépp mooy julli nga xam ne kon noonu muy teewloo màggug suñu borom ak xereñam ak bindam ci ñaar yooyu passé yépp ak ci sellal ak rafetal bind tànn lu ci gën féetale ko fam ko bëgg a féetale ngir la tax ci julli la rawee ndax julli ni muy boolee nit ki ak boroomam amul benn jaamu yàlla bu koy boolee ak boroomam boo tax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki waxtu mu gën a jegee boroomam ci dund mooy waxtu mu këppee jëm di sujjóot kon julli noonu la demee bu fekkee ne jullee ngi màggee noonu ñu seet li ñu waxoon ne jëf béréb ak jamono dana ko jox valeur dana ko yokk valeur ko xam ne xëy na bu doon ci beneen jamono ak beneen béréb du àgg foofu misaaloon naa ko sallallahu alayhi wa sallam ci xare Badar bi nga xamee ne ñetti ca ne maanaam yëfër yi ñetti ca ne jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ demee ca mbaar ñu ko sàkkaloon da nekk fa di ñaan suñu borom Abu Bakar rek nekk fa Saad ibn Muaaz jaasim taxaw ci bunt bi di wër ngir bañ yéefar yi bett ko julli la fa doon def waxtu su jootee ñaan suñu borom rek lay def Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu nee na ay yoon day bàyyi ko ca xare ba ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yéefar yi sa taxluñu ba agsi ci moom bu ñëwee fekk mu nekk ci sujjóot di ñaan waaye yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ñu saxawoon tax na ñu ne yaa hayyu yaa qayyum tuuru suñu borom mu doy kéemaan la ku gaaw ci wuyu xam ne sax ñu dem banaan ndax xaddis yi nga xam ne sax na ne al ismul azimul azam ci ñetti saar yi bu ci nekk ak hayyu qayyum ma nga ca noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal na ko wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum xamoon na ne suñu borom benn dana ko may bu xaree dana gañ a xare boobu wala bu xarewul lu dul dajeeg njëgg ma maanaam caravane bi nga xam ne moo jógee Syrie jëm Makka te alal yu bari ya nekk ca te ñoom seen alal yi ni ñu leen tuxtuxaloon ba génne leen Makka ñu wacc ko fa yépp nekk fa mu di seen àq ñu di ko dogale ci suñu borom xamal na ko woon ne benn ngeen dajeeg caravane bi moom la ca nekk wala bu ngeen xaree da ngeen gañ ci xare bi dajewuñu caravane ba armée bi la ñu dajal war a xeex ak ñoom kon suñu borom xamal dig na ko ne ko ba tey da ngeen gañ xare bi waaye nag suñu borom dafa demee noo xam ne sañ-sañam ak mën-mënam ak xerañam ak nameeram jaam mënu koo xam na ne waxam du dañ mukk waaye na nga gën a xamee yàlla rek gën a wóolu gën a ragal ngir bàyyil ko xàqam ngir teg ko fa nga ko war a teg noonu itam bu seetee circonstance yu doy waar yooyu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax suñu borom naan ko kuréel bii di saxaaba yi di xare ci Badar waxtu wu ñu alkoo maanaam waxtu wu leen yéefar yi jekkoo ba rey leen kenn dootu la jaamu yow suñu borom ci kaw suuf si mu di kon situation bu doy diggante bu doy waar bu rëj bu raglu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci royam yonent bi sallallahu ak niru ko ak bari bu mu ko donn ci bi muy julli ñaari rakka ñooñu itam nekk ci situation bu dangereux ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko itteeloon du jëmmam waaye diine ndax bu kuréel boobu alkoo kenn dootu jaamu yàlla te jaamu yàlla googu moo ko itteel Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne moom it mu ngi wax ne wajaal nasiriya da jawfal fara lil wara misal maxaari ne ñaan na suñu borom ngir tukkeem boobu di faju aajo mbindeef yëpp kenn ku ci nekk ca la cay sa aaja la nga xam ne moom nga yelloo ci mu faju mu xam ne ni ko sëñ Moussa Ka waxe ci Zaw Sakoor mu ne budul ko nag dem bi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu nga xam ne moom mu ngi taxawaay bu demee noonu taxawaayu xett li mbindeef yi ba duñu nasraanu duñu dem safara ngir dox boobu nga xam ne mu ngi koy bëgg a dox te bu ko doxee ba ñëw aajo ñëpp faju lislaam ji taxaw
mu niroog lool kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam situation ba mu tolloon ba muy julli di ñaan di wax suñu borom yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ak di teewlu ne ci ragalam yàlla ak wóoloo di ko ngir bëgg lislaam ak xam kattanu yéefar yi ak ni ñu bare bu kuréel bi alkoo keneen dootu la jaamu Sëriñ Tuubaa di julli moom it ñaari rakka yooyu di ñaan suñu borom yoon wi nga xam ne lim ko jubloo mooy xett lim bindee fii yoon wi lim ci wuti mu am ko dellu si ak jàmm muy njëriñal bindee fi yëpp nga gis ne kon ñaari rakka yooyu defe nañ ko ci circonstance maanaam ci diggante yu doy waar comme ni yonante bi ni nga xam ne yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci yawmu badrin ba mu nekkee ca arish ba mu ngi julli ñaari rakka ay rakka ci jamono yu doy waar moom it ngir xett li bindee fi kii mu ngi julli ngir xett li bindee fi kii ngi woo yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ngir loolu aajo day doo xam ne mooy aajo yi bindee fi yëpp fajoo kii itam ngir demam bi ba dikk di faju aajo yi yëpp mu ne li kun sarmadan waj'al masiri za jawfal fara lil wara misla al maharini bu ko defee Sëñ Tuubaa mu ngi déeyante suñu borom ndax li mu nekk ci li muy ñaan li gën a rëy te mooy li gën a rëy ci dundam te mooy def géej gi dellu si ci la amee lépp li mu ay faje aajo yi mbindee fii li mu amee ngërëmal yàlla li ñu ko jagleele muy Xaadimu Rasuul bu di ko sakku ci jamono yi nga xam ne ci la gën a jege boromam comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax muy sujjóot muy sujjóot kon bu muy sujjóotu lurul ngir njëriñam mbindee fii ndax moom yëkkati na léppam maanaam kulliyatahu ni mu ko wax tabaaraka wa taala lahu taala ñu suñu borom léppam la yëkkati jox suñu borom léppam cëram yëpp ba ci karam yaramam lépp lu mu yilif lépp lu mu moom lu aju ci moom yëkkati na ko delloowaat suñu borom tabaaraka wa taala ngir sant ko ak ngir xëri ci moom ngir bëgg ko ba gisatul dara bëggatul dara ci moom yàlla loolu fàttali kon day waar goo xam ne diggante yooyu nit ñu rëy toll nañ fa fàttaliku ñu bindee fii xalaat ñu seen bopp lu xalaat bindee fii kon ñoom ñaar ñëpp moom sallallahu alayhi wa sallam ni gën jëmi lépp alayhi salaatu wasalaam ak xaadimam dunduk lislaam itteel leen itteel gu àgg foofu jamono yu gën a raj gën a tiis ñu xalaat bindee fi ngir yéen leen di lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa innama ana rahmatun muhdaatun man duma leen lu yéen na li suñu borom yëkkati indi ko yëpp